xol dina jóg même ba ci man nii man suba dinaa toog sama xol metti quoi ma am envie def ay affaire wala may wax ay affaire ñun ñëpp tey ñun ñi nga xam dañoo tëddoon rëbës ñun ñëpp tey ku ci génnaale woo yow ki nga doonoon quoi balaa nga dugg rëbës ni nga meloon bi nga génnee ne ko yow yaa complet yaa ñëwaat quoi. parfois da ngay génnee ay quelques sentiments. mais bien sûr man damay fàtte sax souvent xoolal damay fàtte nga galaaj ma benn affaire boo xam ne def naa ko démb dama koy fàtte. est-ce que am nga assistance parfois. aw ma benn assistance aw ma benn assistance. donc da nga am ay séquelles yow. non si bien sûr man bi may dugg rëbës pour ma expliquer la tuuti ne c'est-à-dire que accident nii dañ leen war a assister ci côté yëpp nag côté mental côté physique côté yëpp comprendre kenn ku ci ne ba ngay dugg rëbës boo ko xamoon avant ak léegi nii da ngay xam ne kii vraiment y a quelque chose quoi. billaahi dañoo gëm rek ne suñu réew lañ doon xeexal gëm projet bi moo tax ñu toog rek jàpp suñu ñaambur quoi. mais sànq yaa ngi wax ni dañ ko war a assister Azoura. waaw responsabilité passive donc. waaw mais bien sûr waaw mais bien sûr man loolu damay woo président de la république ak suñu premier ministre Ousmane Sonko bi nga xamante ne bi tey ñun ñëpp tey xeex buñ ci duggee grâce à lui xam nga. franchement wax dëgg yàlla am nañ ci moom cofeel bi nga xamante ne bi lépp lu ñu sant ba fi ñu toll nii lépp lu ñu wax def leen ko dinañ ko def mais nag nañu jàppale na jàppale accident yi Azoura kenn d'accordul ci ne souvent dina def ay fautif dina wax ay communication voilà tu vois mais nag nekkul Azoura ba woon bala moo dugg kaso du Azoura boobu quoi Azoura avant moo dugg kaso xam nañ ko ñun ñëpp da doon sensibiliser di dox ci social di dénoncer lu bëri ci loo xamante ne bi mais tey Azoura bi ngay dégg ni muy wax yow da nga koy xool xam ne kii c'est pas lui quoi donc ñun nag dañu ñëw soutenir ko quoi Azoura Fall ku koy sànq dañuy sànkaale ñun waaw duñu nangu loolu quoi ñu koy teg injustice bi nii ay nit def nañ fi lu nekk ana ñu doon rey nit ñi ana ñu doon rey sénégalais yi ana ñu leen doon rey suñu benn frère barki dem mi ngi génn ci site internet yi dañ ko torturer ba yàq awram yes Alassane Fall chambre 41 la nekkoon dañ ko torturer ba yàq awram léegi kooku nee na mi ngi jaaxal ak ñi ko doon def ñi ko doon torturer ñëpp ñu ngi si dëkk bi muy jaaxal ak ñoom face to face kenn jàpp leen ñu jàpp benn Azoura Fall bu dénoncé li fi amoon kon danañ jàpp patriote yëpp parce que bu ñu tëjee Azoura Fall ñun ñëpp danañ taal suñu caméra wax lu gën a pire li Azoura Fall wax man Ismaïla Ndaw laa tudd li may wax nëbbatuuma suñu téyee Azoura Fall ci lii muy wax nii danañ taal suñuy caméra dénoncé lu gën a pire li Azoura Fall gis waaw mais lu ñu ci fekk mooy loolu kon nañu jàpp ñëpp Azoura Fall li mu wax nii waa léegi ñi doon def ñaawteef bi ñoom li ñu doon def ñu ngi ci dëkk bi ñi doon def ñaawteef bi ñu ngi ci dëkk bi nii di remonté ak ñun suba ngoon bu dëgg bëccëg kenn ku ci nekk ñun kala jàppoon yaa ngi jàkkaarloo moom yoon am na. waaw mais yoon na def liggéeyam kon frère Azoura Fall li mu wax billaay nit wax na lu gën a pire mi ngi ci biti wala nit def na lu gën a pire mi ngi ci biti dañu waxante dëgg quoi donc suñu frère la dañ ko bàyyi dem assister ko Azoura Fall du Azoura Fall mentalement nekkul franchement di mentalement nekkul ku gis Azoura Fall bi mu nekkee si kaso Rebeuss instant bi da nga ko war a yërëm billaahi wallaahi tallaahi ñun ñi nga xamante ne bi ñoo doon ay accident ni Azoura Fall buy dox ñaari beexam la yor buy dem infirmerie xool dañ koy kii ñoo avancé ni ñun man lii damay wax ni ay ñëpp ñu nekkoon Rebeuss mën nañu témoin ci li may wax ay accident ñu ngi may seetaan fenuma comprendre nga ma la wax ni kon donc nañu bàyyi jàmbur bi quoi loolu benn accident ni du ko nangu franchement di duñ ko nangu voilà ñun bon comme ñëwagul mën nañu am njort ni xëy na bu ñëwee mën nañ ko déglu. waaw nañ non dañu am njort bu rafet bien sûr dañu am njort bu rafet waaw dañu am